jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ki nañ ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci boppu xabaar yi nag dañ koy door rek njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di inauguré nag lii di Promaren nekk projet vital ca diwaan bu Kaffrine lépp nag dem rek ci wàllum ndox ak mbay mi lu toll ci 35 milliards ci suñu koppar nag boobu le projet jot na ko bénéficié wu mu nekk financement bu am solo boo xamante ne rek mi ngi tukkee ci banque islamique de développement moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal nay lancé niki tey ci àjjuma ji projet mobilisation des ressources en eau de Nianing ak bloc ñu dippee ko nag Promaren foofu ca diwaan bu Koungheul nekk ci région bu Kaffrine mu nekk projet boo xamante ne rek ci xalaatu ministre de l'hydraulique et de l'assainissement nag lañ ko daal di jaarale ko ci office des lacs ak cours d'eau ñu dippee ko OLAC mu daal di bootu rek ci ab dynamique ngir développement durable mun a am nag ci wàllum ressource rawatina nag ci ndox ak ci région yi mu nekk nag ci xayma montant bu toll ci 36 milliards ci suñuy koppar le Promaren jot a bénéficié wu nag mu nekk financement bu am solo boo xamante ne rek mi nga jógee ko ca banque islamique de développement ñu dippee ko BID lu toll ci 90% boobu lu toll ci 92% ci enveloppe budgétaire bi état ci jëmmi boppam bu Sénégal nag jot na cee contribué lu toll ci 8% mu nekk programme boo xamante ne rek lañ ca daal di namu mooy mobiliser at bu yàlla sàkk 46,6 millions de mètres cubes ci wàllum ndox nag bu ko defee rek li nga xamante ne rek moom mooy yenn ndox yu saf xorom yi jógee ko nag ci fleuve Gambie ñu xool naka lañu koy defaraatee beneen ba ca topp nag boobu les projets daal dinañ koy fas yéene valoriser lu toll ci 12000 hectares yoo xamante ne rek ay suuf la ñu daal di fay wéyal nag lii di mbay bu ko defee rek ñu mën a participer bu baax nag ci kaaraange jëm ci sécurité alimentaire ci boobu les raisons ca wet ga nag boobu les projets ci jëmmi boppam rek dina créer lu toll nag ci 30 000 emplois direct ak indirect muy am nag impact bu positif ci wàllum koom-koom rawatina nag ñu dëkkee ca boobu les dëkk nag mu nekk lancement bu am solo boo xamante ne rek programme bu nu mel nag ci tournée bu am solo bi nga xamante ne rek njiitum réew mi daana koy wéyal foofa ca diwaan bu Kaffrine ginnaaw bu mu mayee yeneen perspective yoo xamante ne rek ñëpp dinañ mën a jotale ci ndox mi mën a bay waaye tamit daal di maye nag am xëy ci cadre politique développement durable bu réew bi di Sénégal du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw